yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala muhammadin wa sallam. kon ñu ñëw ci yi nga xam ne moo dagan ci ki woor mu def ko. bokk na ci yi dagan mooy socc ci bëccëg gi, kooku dagan na. waaye nag bu dee imaam Ahmad Hanbal moom ginnaaw boo xamante ni sawaal weesu na moom day sib ku socc. waaye bu dee masab Maalik bi ñu tënk ñun daganal nañ ko diiru bëccëg bépp mën nga koo socc. bokk na ca ba tey bu fekkee ne tàngoor wi daa metti nga daal di sotti ko ndox ngir wàcc tàngoor wi, loolu itam dagan na itam lekk wala naan wala joteeg jigéen ci waxtu guddi ba karam mu lay leer ne fajar fenk na. bu lay leer ne fajar fenk na nag moom nga delluwaat ci koor gi. ba tey bokk na ci itam tukki ngir aajo joo xamante ni moom ngay faji te muy aajo ju dagan, kooku dagan na. donte xam nga ne sax boo tukkee doo woor it du tee dina dagan nga tukki. waaye day li tax mu wax la loolu, comme boo tukkee sañ ngaa bañ a woor du tax ñu ne la nag sañoo tukki, doo tukki ngir dog déedéet. saa yoo xam ne daal moom aajo moo lay yëkkati nga dem na nga jug ne damay tukki ngir faja aajo jooja, boobaa itam bu la neexee nga bañ a woor. bokk na ci dagan ba tey faju ci biir koor gi ak loo mën a fajoo bu dee lu dagan la dagan na. dégg nga waaw kon faju daal, waaye nag dañuy sart nee nañ bu boobaa la ngay fajoo bu mu doon loo xam ne day jël am ndox wala aw ñam ak yooyu du ko yóbbu sa biir. waaye fekkente ne lu mel ne xeeti pusale yi ñu lay jam nga xam ne ci dara ji rek lay yem, kon su boobaa dara ñëw ci. waaye su fekkee dañ koo defee noo xam ne moom day tax doo aajowoo ak lekk, wax nañ ne kon su boobaa du baax. daal day mel ne xeeti pikiir yi moom borom xam-xam yu mujj yi liñ ci gën a wéral mooy loolu. bu dee dañ ko defee noo xam ne mën naa remplacer lekk ak naan ba nga xam ne doo aajowoo lekk ak naan, day yàqu koor ga. bu dul loolu nag du ci yàq dara. waaw donte nag wax yi bari na ci borom xam-xam yi daa mel ne. ba tey bokk na ci yi nga xam ne dagan na aw ñam mu daal di koy sàqami ba mu mokk di ko jox gone. waaw waaye nag na fexe boobaa may tandi ko kem kàttanam boobu dara jàll ci biir, lu mel ne comme miskin mu woo rek mu sàqami ko ciy bañam ba mu mokk ngir jox ko gone mu lekk ko, loolu dagan na. bokk na ci dagan ci koor laal parfum dagan na, wala lu mel ne waaw laal parfum xeet yu mel noonu dagan na. kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.